asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi nga xam ni yéenay safoo suñ seen YouTube bi di Al Bichara TV ñi ngi leen di tatagal te di leen dikk ak yéen ci xissa yonente bi yàlla Musa alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ni bokk na ci yonente yi nga xam ni ñoom lañuy wax ulul azmi mooy yonente yi nga xam ni ñoo ëpp ak dogu ci yonente yi alayhimu salaatu wassalaam Musa moomu nag mi ngi juddu ci at moo xam ni dafa fekkoon ñu fay rey góor ñi nga xam ni ñoom ñoo fa daan juddu ñëpp te ndigal loolu ki nga xam ni moom mooy Firawna te nekkoon buuru Égypte jamono boobu moom moo ko joxe woon ndax lu jiitu loolu ki nga xam ni moom mooy Firawna tem nekkoon buuru Égypte jamono boobu ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon seetal muy boxaabaam yi ñoom waxoon nañ ko ni ki nga xam ni moom mooy koy wuutu mooy ki nga xam ni mooy daaneel nguuram gi ci at mi lay judd mooy ni ko ci at diggante at bi ba at bi ci lay judd ñu joxe ko ab ci la Firawna daldi digalee ni képp koo xam ni juddu na rek nekk góor ñu daldi koy rey ba nga xamee ni demee na noonu ci lañuy rey góor ñi nga xam ne ñi ngi juddu ñëpp bam dem ba ëppi loxo ñi nga xam ni nag ñooy dëkk ci dëkk bi doon fa ay kilifa dem ci moom def délégation di ko xamal ni kat ni nga xam ni mooy yoon bi nga xam ni commencé nañ ko di rey képp koo xam ni juddu na fi doon góor bu boobaa kat mën na leen a indil gàcc mooy ëllëgi si biir mën nañoo dem ba dëkk ba dootul amati góor bu boobaa nag seeni noon mën nañ leen di songu dal di leen faat te bu boobaa duñ am ñu leen di mën a riposeel ci la ñuy daal di xaatim ab déggoo ñu nangu ni kat léegi dañuy def at mi suñ ci rayee ñi nga xam ni ñooy góor ñi juddu beneen at bi dañ koy tëbal li ci gën a yéeme nag mooy Seydina Musa alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ni moo tax waral loolu lépp am mooy ki nga xam ni moo war a daaneel nguuram gi dafa juddu ci at mi nga xam ni daa tombe ñu war a rey góor ñi nga xam ni ñoom ñoo juddu ci dëkk bi yépp Musa nag juddu na wante ak juddoom nekkul loo xam ni lu siiw la comme li nga xam ni xew na fa képp koo xam ni dafa nekk koo xam ni ku wan lor la day nëbbatu ngir bañ ñu xam ki nga xam ni moom mooy doomam ji mu ëmb ba xam juddu na am déet wante ki nga xam ni moom mooy yaay Musa ginnaaw ba mu ko juree ñi nga xam ni ñooy garde ak di saytu ñi nga xam ni ñoo juddu ñëwoon nañ ci moom ngir seet ko gisoon nañ ko ni kii kat war naa am doom jamono bii biñ demee di ko seeti ki nga xam ni moom mooy yaay Musa dal di tiit ci ñëw gi nga xam ni soldaar yi ñi ngi koy ñëw ci këram ngir seet doomam jooju ngir yóbbu ko ci la dal di tiitee ba dugal doom ji ci cin loo xam ni mi ngi doon bax bi soldaar yi ñëwee di seet nag seet nañ kër gi yépp bam des ci loolu nga xam ni koo xam ni bañ nañu yóbbu doomam ngir rey ko du ko dugal ci cin luy bax bu kon boog faatu gi day doon loo xam ne lu gën a yomb la ginnaaw ba nga xam ni seet nañ ba sonn gisuñ dara ci lañ dellu yaay ji dal di koy génnee te fekk dara jotu ko wante li ci gën a yéemeeti mooy ba ko yaay ji génnee yàlla suñ boroom da ko wax yaay Musa ni ko kat sa doom ji nga xam ni moom nga jur danga koy jël nga laxas ko nga defar ko ba mu jekk nga dugal ko ci lu mel ni berceau nga dal di koy dugal ci ndox mi mooy ci dex gi nga xam ne moom la ñuy wax naxru niil muy fleuve niil bi nga dugal ko ci ngir mu dem ci ki nga xam ne moom mooy kër Firawna bi nga xam ni moom moo ko doon wër si ngir rey ko boobu nag yàlla suñ boroom dal dinay dig yaay Musa ni ko dina ko delloowaat doomam ji mu mucc te dara du ko jot
ginnaaw ba nga xamee ni yaay Moussa def na lool nag dal di koy defar ba mu jekk dugal ko ci berceau boobu dal di koy buux ngir mu aw ca yoon ba nga xam ni mooy yoonu pale Moussa yoonu pale Firawna ba ndox mi dal di koy yóbbu ba ci côté pale bi nga xam ni moom mooy pale Firawna ba ci la demee ba tàbbi ci loxo ki nga xam ni moom mooy Firawna jamono boobu nag Firawna mi ngi woon fa nga xam ni moom mooy fa muy féexloo ci la dal di jëlee xale boobu ngir bëgg koo faat ngir doon gi nga xam ni doon na ko xale bu góor ci la ko soxnaam dal di koy femu ñaan ko tamit muy Asiya bintu Muzahim sàkku ci moom Firawna ngir mu bañ a rey xale boobu noonu ngir mu dundal ko ngir ñoom ñaar ñu adopté ko def ko seen doom ngir ginnaaw buñ gënee jëm mag kooku mooy xale boobu nga xam ni moom lañ yor muy Moussa mu dal di leen di mën di jariñ bi nga xamee ni jël nañ ko ngir wutal ko ñi nga xam ni ñoom ñoo ko war a toppatoo mooy ñoo xam ni ñoom ñoo ko war a nàmpal ak lu jëm ci loolu wante nag Seydina Moussa alayhi salaam dafa bañoon nàmpalkat yi nga xam ni jëloon nañ leen yépp ngir ñu nàmpal ko wante lu jiitu loolu ki nga xam ne moom mooy yaay Moussa moomu yabaloon na rakkam bu jigéen ngir mu topp jeexitalu Moussa ngir ba xam fan lay mujjee ak ki nga xam ne moom mooy Firawna ginnaaw ba mu bañee ñi nga xam ne indi woon nañ leen pour mu nàmpal leen li ñëpp nag ci la leen rakku yaay Moussa boobu dal di leen di tegtalee ci la leen rakk yaay Moussa jooju dal di leen di boole ak yaayam ngir mu doon ki nga xam ni moom moo koy nàmpal ci la Asiya mi nga xam ne mooy soxna Firawna dal di koy nangulee loolu yóbbul ko ngir mu doon ki nga xam ni moom moo koy nàmpal kon ci noonu ci la ki nga xam ne mooy yaayi Moussa nekk ki nga xam ne moom mooy nàmpal Moussa muy yàlla dig bi nga xam ne digoon na ko dal di koy def ni ko dina ko delloosi te bu koy delloosi dina ko doon koo xam ne kuy mucc lay doon kon yàlla muccal na ko ci lor yi nga xam ne moom la Firawna doon lor bépp liir boo xam ne juddoo na fa mu amaat beneen bénéfice muy ki nga xam ne moom mooy yaayam moo koy nàmpal wante dañ koy fay njëgu nàmpal ki nga xam ni moom lay nàmpal doomam kon ñu gis ni kéemtaanu suñ boroom ci ki nga xam ni da ko wóolu ci ay mbir yi nga xam ni da koy def lépp kon loolu moom mooy première partie bi nga xam ni moom la ñuy def ci Moussa alayhi salaam kon wax nañ juddu Moussa alayhi salaatu wassalaam ak ñëw gi nga xam ni ñëw na ko ba ci Firawna alayhi salaam ba delluwaat ci yaayam kon loolu mooy première partie bi nga xam ni def nañ ko ci Moussa alayhi salaatu wassalaam di wax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu